alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk jullit yi, nañu xam ne faatu day lu jege la. sun boroom itam waxtu wu nekk mi ngi fuuglonte ak ñun, kon bul yeexantalu mukk ci jéem a gaaw jëf ju baax, bañ a waaj dara di jëme ëllëg. nañu xam ne dund bii ñuy dund dafay jeex, te waxtu wu nekk ñu ngi sàggan, waxtu wu nekk ñu ngi dégg ay waare ci palaas yépp, muy jumaa yaag palaas yi diine ya, waaye dolli wuñu lu dul ak càggan rek. nañuy fàttaliku ñu ñu jiitu woon ci sunuy njaboot ak sunuy bokk sax ak sunuy dëkkandoo, ci nekk gi ñu nekkoon ak ñoom tan dem bàyyi ñu fi, te fàww it dañuy def noona rek. bu leen bàyyi fàttaliku mukk ci ni jamono yiy soppikoo ak ni mbir yiy soppikoo. loolu day ku mu yéemul amatul dara lu la mën a waar, amul dara itam lu la mën a yéem. wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, ni sun boroom di soppaxtikoo mbir yi. kullu yawmin huwa fi sahni, waxtu wu ne mu nekk ca programme te du ko soppi mukk. loola day ku mu waaru leneen mënu laa waar. nañu xam ne lépp lu nekk ci kaw suuf bis dana ñëw mu jóge fi. mbokk yi, xam leen ne weeru saxbaan wii ay bisam lu tedd la. nañu ko màggal ci woor ko, doonte ñetti bis sax lañ cay woor. sallallahu alayhi wa sallam nee na, képp koo xam ne woor nga ñetti fan ci saxbaan, su ëllëgee suñ boroom dana la mosal neexitalu àjjana, te loola doo ca dañ mukk ba bam far la fa tàbbal la àjjanaam ja. yàlla nañu ko suñ boroom tabaraka wa taala defal. jële nañ ci usaamata mu ne, laaj na yonente bi alayhi salaatu wasalaam na ko, man day damaa gis li ngay woor ci weeru saxbaan te mooy weer wi ñu ne amul wenn weer woo xam ne danga ca woor bis yu ni toll. alayhi salaatu wasalaam na ko, xanaa xamoo na di weer woo xam ne nit ñi dañu koo sàggani, ndax lim nekk ci diggante rajab ak ramadaan. ñu bari fi mu ne yitte lañ jox rajab ak di waajal ramadaan, moo tax weer wii di saxbaan duñu ko bàyyi xel, dañu ko sax di far wayafal ngir di ko dàkkantele tur yu bari, di wax ne dafa gaaw, di ko gaafal leen lu nekk ñu di ko ci wax. moo tax alayhi salaatu wasalaam nag doon dindi loola, di ca woor bis yu bari. wax na nga sax fukki fan ak juróom yi jiitu ci saxbaan lépp daf ko daan woor moom alayhi salaatu wasalaam. bu ko defee nag bu fukki fan ak juróom yu mujj yi ñëwee, mu noppalu ko ngir di waajal ramadaan. kon loola itam sunna la ci ku ko man nga di ko def. mu wax usaamata na ko, weer wi loolu moo tax ñu di ko sàggane, ndax dafa nekk ci diggante ñaari weer, muy rajab ak ramadaan. mu ne ko, waaye nañu xam ne weer la woo xam ne itam ci la sun boroom di yëkkati jëfi mbindeef yi di ko yóbbu ci kaw. moo tax mooy bëgg suy yëkkati jëf yi fekk man maa ngi woor. kon loolu mooy weeru saxbaan. nañu ko fonk bu baax te bañ koo doyadal, xam ne weer wu bari ay ngëneel la. alayhi salaatu wasalaam bis yi mu ci daan woor ci ab lim amul benn weer bu mu daan dugg di ca woor lu toll noona. kon ñu di ko bàyyi xel, di ko waajal itam bu baax, xam ne àdduna moom ab tukki la. nit ki bu mu fi niigal dara,
lépp luñ ko na def ko dana joxe aw yiw ca foofee mu war a arrivé ëllëg na def loola bu ko xeeb. dundu àdduna tukki bu sori la waaye nañu xam ne fa ñuy escale ñun ñépp mooy fa ñuy wax barsax wa min waraihim barsaqun ila yawmi yubxasun. mbindeef yépp tukki bii ñu nekk fa ñuy escale mooy barsaq moom. escale nag ku ne xam na ne soo wàccee war a xaal leneen la lay yóbbu mën naa gaaw mën naa yéex te bu boobaa it la nga fa yóbbuloo rek loola ca ngay dund ba ngay am beneen wal bu la fa jëre pour yóbbu la nag fa nga jëm. kon barsàq googu mooy escaalukaay bi fi mu ne mboolam ñi dem ña nga foofa di xaar waaye nag bu ñëpp demee nag ba escale foofa moom wal bay jëlaat nit ñi pour war leen a yóbbu yawmal qiyaamati foofu moom benn wal la ñëpp cay dugg amul dem bàyyi kii. bu dee àdduna moom par kenn day dem wala sun borom bu ko soobee mën naa xëy faat lim bu bari sax waaye fële moom ñëpp fa la ñuy toog xaar muy barsàq boobu. fi mu ne mboolam ñi demoon ci aadama ba suñ jëmmi tey ña nga escale foofa di xaar ba jàmm ñëpp tase nag ñëw fekk leen fa bu boobaa nag ilaa yawmi yubxasuuna ñu soog a jëm nag ca arrivé bu mag ba nga xam ne nag foofa wal bay jël nit ñi moom ñépp a cay bokk dugg kuy mbindee fa rek ca wal booba ngay dugg nag ngir war a arrivé nag yawmal xiyaamatil akbar. bu ko defee foofa nag suñ boroom fa lay àttee jaam ñi kenn ku nekk la nga jëfoon mu fay la ko. kon escale boobee képp kuy jëf na nga jëf ngir waajal foofa ndax suñ boroom yàkkamtiwul dara te ña fa nekkoon ci aadama ba nëgëni ña nga fa toog di xaar te seeni jëf rekk lañ fay jariñoo. kon nag nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax xam ne ak jullit moom lépp luñ ko na def ko dana taxa am aw yiw foofa na gaaw jëf ko te xam ne adduna bii moom ab jaarukaay rekk la amul benn solo wal aqibatu lil muttaqin. fa am solo mooy ëllëg te ak mujj nag ñi ragal yàlla doo nga koy am mujj gu rafet ñi ragal yàlla doo nga koy am. kon nag nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax foofu suñ tànk teg ko ci bëgg suñ borom subhanahu wa taala te di ko jaamu te di ko teg ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wa salaam. allahumma la tadax lana sanban illa xafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa xadayta ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.